bëgg naa dalal seen xel waaye en même temps bëgg naa leen xamal ni lu ñuy xaar du lu yomb ni ko ñëpp waxee xeex dëggantaan moo ñuy xaar parce que tout le monde est en train de subir la pression dañuy persécuter dañuy ma mettre en filature leer na ma ne fii ni ñu toog ni sax ci alentour yi mu ngi am ay policiers yu ñuy toog amul benn problème ñun tàmm nañ ko miis nañ ko ndax tey man mënumaa daj lu Ousmane Sonko dajul donc tant que dajuma lu muy daj man damay jàpp ni man maa ngi ci jàmm daal donc nag ku ne dugal loolu ci boppam waaye nag faa mu métti ndax nguur kenn du ko téye noonu te projet bi dafa diisaay boo xamante ne lu dul ndimbal suñu borom ak yakin kenn ku ci nekk si ñun du mën a yegg donc loolu moo war a tax nu kenn ku nekk mu téye ci lépp lu mu mën xar ci tànk tubéyam ndax ñu mun ko jëmal ci kanam ba ñu mun ko taxawal. dama ne woon sànq du ma sori ci wax ji waaye am na loo xamante ne mënu ma ko ñàkk wax Dalifort xamoon naa ko il y a à peu près une quinzaine d'années ou plus d'une dizaine d'années avant je fréquentais ici dama am sama yaay bu toog fii yaay Aimé Diallo bu toog ni si ginnaaw mère Khadija en réalité bokkoon naa université ak taawam bu nekk États-Unis jamono ji nii daan naa fréquenté fii lu bëre mais yàlla dafa def ma géej fi lool soriwaay bi moo ko waral parce que Mamel laa jógee di leen wax ni Ousmane Sonko dafa di koo xamante ne ku am yërmande la si sénégalais lépp lu ko fekk ci tolof jamono ji nii bëgg bu mu bëggee réew mi moo ko yóbbee ñun nag problème boobu la ñu am man assemblée nationale laa xamante ak moom parce que c'est là où je travaille comme interprète de conférence mais jamono boobu noonu bu mu doonoon député bu daan ñëw foofu kenn daanu ko ñemee jege li ma leen di wax ni lu garaaw la kenn daawu ko ñemee woon jege ndax boo ko jegee dalee wóor na yow Macky Sall yëg na ne yow yaa ngi jege Ousmane Sonko maanaam risque la bu yéeme sax waaw waaye yàlla dafa dogal man ma bokk ci ñoo xamante ne dama koy faral di wax samay xarit ma ne leen man ci rébellion laa juddoo maanaam année bu rébellion commencé Casamance sax laa juddoo màggee fa donc sama borom su ma tàggatee mu suturaal ma ba ma rëcc te gënuma ci ñuy génn àdduna ci problème boobu noonu ñi ci am ay tolof ñu ci am ay problème ñuy bàyyi seen njàng man gënuma leen fenn suñu borom bu demee ba mu aar ma ba ma toll fu ma toll nii gisuma doomu aadama ci kaw suuf bu ma mën a tere défendre sama ngëm-ngëm amul. man Macky Sall bokk na si lu gën a tuuti li ma war a mën a ragal ci sama diir dund amul. dama bëgg loolu yëpp ngeen dugal ko seen bopp parce que en réalité waa ji da ngeen di naan dafa bëgg a jàmmaarloo Macky Sall bëggul jàmmaarloo de Macky Sall policiers yi ak gendarmerie yi kese ñooñu la yaakaar ni ko président Ousmane di waxee ñooñu bu ñu génne woon suñu diggante ñun ak waa Benno Bokk Yaakaar benn fan lay yem. heureusement ñun dañoo bëgg a jël pouvoir ci jàmm ak salaam ndax dañ ko bëgg a yor ci jàmm ak salaam ndax ñu tabax moo ñu tax a ñëw fi heureusement pour eux te loolu mooy am incha allah préparez-vous le 13 non moi je dis d'habitude damay naan le 13 le 12 le 13 le 14 xam nga lu tax mooy loolu parce que xeex kenn du ko préparer le jour J ñun de commencé nañ tàmbali nañ yàgg na donc dama bëgg tey journée bi ngeen organisé sax boole leen ko ci préparation le 15 le 16 ak le probablement le 17 même donc maa leen di gërëm di leen sant bu baax a baax j'ai pris la parole parce que tout simplement comme teew naa fi il va falloir que je rende compte au moins au secrétariat général du parti donc loolu tax il fallait ma jël parole sant bu baax a baax man sama njiit mooy Bassirou Diomaye Faye en réalité c'est avec lui que je travaille directement mais aussi je suis obligé de faire un PV puisque man moom Ousmane daf maa teg pression fépp fu ma dem lépp lu ma fekkee faaw mu am compte rendu yu may joxe donc du coup maa ngi leen di gërëm bu baax di ma dénk leen sama rakk ji nii Aimé Diallo ndax sonn na lool ndax Ousmane Sonko famille bi ragal na lool ndax moom mbirum Ousmane bu jógee rek day mel ni kuy tàggatoo ak sagom donc du coup maa ngi leen di ñaan ngeen jàpp si moom bu baax soutenir ko waaw bu baax a baax di leen sant di leen gërëm ngeen baal ma nag sama olof bi nag xaw naa tax suuf jërëjëf maa ngi leen di sant bu leen gërëm merci.